jërë ngeen jëf mbokk internet yi yéen ñi ñuy topp saa su ne si seen chaîne bi di Buzz Sénégal Actu dalee nag jàmm ci tënkum xibaar ñu wax si ki nga xamante ni mooy Ndamal Kajoor moom mi nga xamante ni moo fi waxoon ne moom mii kat mooy chef de l' opposition moom moomii di Idrissa Seck xam ne jamono ji dafa réer mër fi nga xamante ni moo di ci biir Sénégal kenn xamul fan la féetee. kenn déggut ko fenn muy si langue politique bi muy si jafe-jafe askan wi kenn déggut ko ndax nag lii nag stratégie de politique la wala déet waaye buñ sukkandiku si kenn si naataangoom yi nga xamante ni ñoo féete si parti bii di ab kii réew mi moom moomee di wuyoo si tur Daouda Ba moom mii nag nee na ki nga xamante ni mooy Idrissa Seck nag noppi gi mu def nii di tekki tekkaaralam gi nag du lenn lu dul stratégie bi nga xamante ni stratégie politique la moom moomee nag di Idrissa Seck mën nañ ne jamono ji nag daanaka dafa dee carrément si li nga xamante ni moo di politique ndax nag bëri na léegi ñoo xamante ni àndoon nañoo ak moom mais léegi daal dañ ko weddi ndax nag ginnaaw bi nga xamante ni dem na wuy ji kii nga xamante ni moo di président Macky Sall weddi googee sax mën nañ ne kenn jiitu sa ñi nga xamante ni ñoo di waa Thiès ndax nag ñoom nee nañu ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck li mu def nii maanaam daal gàcce gu mag la ndax ginnaaw bi nga xamante ni dem na wuy ji ki nga xamante ni moo di président Macky Sall ñàkk gëm boppam kese moo taxoon mu def lu ni mel.